asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. mbokk yi réew mi nu bokk ak diina ji nu bokk tax ñuy faral di yëkkati suñuy kàddu ñu ko daan defee ak yéen rek ñu del si wat ba tey ci mbirum Cheikh Thiam ak déclaration yi nga xam ne jot nañ koo dégg defati ci rek ay leeral. benn bi nu njëkk def rek moo di ne di xam ne nii jéggal gi nga xam ne ñenn ñi tàmbali nañ ko woon sax jéggal Cheikh Thiam maanaam ak jéggal anticipé la, ndax jéggal ku jégguloogul la. ndax ba vidéo bi nga xam ne démb la ko def ji vidéo boobu jégguloogu ci. jéggulu nag ak tuub dëgg la, mbirum xol la, waaye nag fii ñu ci toll mbirum xel la. ndax da ngay jëfandikoo sam xel déglu kiy wax nii, bàyyi xel la mu daan wax yépp, dellusiwaat nag déglu bii nga xamee ni wax na li mu wax. ndax moom li jiitu muy wax lan am ñu ni Cheikh Thiam jéggalu na. loolu rek moo njëkk a nekk erreur. moom bi mu defaatee vidéo mu xam ne ni ñoom ñoo ko xalaat ba noppi wax ko affaire bi surprendre ko mu ni leen ànd naa ci li ngeen wax, kon jéggal anticiper ñun lañ ko defal. ba tey it bañuñu loolu, waaye nag ñu xam ni mbirum xel la. leneen li ci des mooy mbir mi dafa raglu, lim jëm nii dafa raglu, te képp ku koo xam ne sii rek tiitoo ti jaaxle woo ci rek maanaam say xalaat des na. day mel ni noor, diggu noor, ñu jékki-jékki digg aw dënu muy dënu diggu noor, lu mel noonu la. kon nan ko bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax. leneen li nga xam ne ni nga ko ci waat dolli moo di ne ñu bàyyi xel bu baax Cheikh Fall baatu dinaa leen yee gi mu daan wax, te da koy waat bu koy wax dañ yëkkati baaraam bi, da koy waat ni dinaa leen yee. moo tax lii mu def nii ñu mat cee bàyyi xel, ndax bokkul ci lim ñu nar a yee ñun. ndax toog ay at di ko wax lu ñaaw di ko jëme ci barab, di ko wax lu ñaaw di ko jëme ci ay kilifa, di ko wax lu ñaaw di ko jëme ci aw askan, jékki-jékki rek ñu am ñu ni rek Cheikh Thiam tuub na. ñu jékki-jékki mu ni damay ñëw Sénégal, su ma ñëwee Sénégal am na yoo xam ne si bëgg naa ko indil ndawi Touba, indil ko Touba. kon la mu ne woon dinaa leen yee nan ci def ndànk, ndax am na vidéo boo xam ne bi mu ko mujjee def yàggul, muy wax ne damaa dugg ci benn cour nii di kii di fel di dugg ci ay lëndëm di dem di dugg ci foo xam ne kenn nekk fa, mooy ko expliqué ba ne livre ba ma jële fa benn livre boobu nag laa leen bëgg a wax. livre ba lañ ci bind mooy tariqa ñoo yàq Sénégal. kooku bu jékkee-jékki ci lu gaaw mu jékki-jékki rek génnam bi, kooku lu mat a bàyyi xel la. beneen bi ci des mooy kerkeraan bi gaa yi di yéege, mooy échelle bi gaa yi di yéege léegi, mooy dem bitim réew toog fa di saaga di wax lu ñaaw, jékki-jékki dikk Sénégal ni maa ngi tub. kerkeraan boobu la gaa yi di yéege, échelle boobu léegi moom nag nit ñi jël toog bitim réew wax lu la neex dellu si waat. te yooyu ñu am ci ay cas yoo xam ne si danañ ci dikkat ca kanam. ñeneen ñi nga xam ne ñi ngi doon wax li jiitu moom muy wax, te ba bi mu waxee tuub amul, ndax mënoo ni da ngay tuub li nga wax lépp buñ ci daanaka lépp da nga doon delluwaat di répété ya nga doon wax nit ñi ci kaw ni da ngeen di nelaw, yeewugu leen, seen bopp yi ndox nekku ci, ba tey am làmp yoo xam ne tàkkagul ci yéen biir fi nga ne da ngay tuub ci yooyu nga doon waxaat, ak di dellusiwaat di xam ne ni yoonu murit bëgg nañ ko yeewu, mooy bëgguñu ko yeete. kon bu doon looloo kon Rawdu Rayaahiin lu mu fi def. kuréel yu bari yi ngay dégg ci yoonu murit yépp kon lan la fi def bu fekkee dañuy bëgg ku yeewu te bëgguñu ko yeete. day na war loolu am xas mënu ko weesu tamit, mooy bi nga xam ne nee nga da ngay jéggulu, te ba tey boobu kenn mënumaa génne ni ma fii la Cheikh Thiam jégguloo. vidéo bi seetaan naa ko ne ñépp nag, te la ma leen ni mbirum xel la. mbirum xel la. leneen li ci des
ñi doon wax dañoo wax ci làmmiñu goney Touba waaye du goney Touba ñoo wax li mu wax ñoom li nu wax ñoom dañ koo wax ci seen làmmiñ mu mel ne goney Toubaay wax ni nee na dañoo bëgg moom mu ñëw ba moom bi muy defaat vidéo boobu dañuy goney Touba yi ñëpp woo nan ma te loolu mënta nekk loolu du dëgg di goney Touba yëpp woo nan ma amul loolu mënta ne di ndax groupe yi rek goney Touba yi ñu ngi ciy dugg di mettitlu yëf yi di mettitlu Cheikh Thiam ak ñi nga xam ne si gars yi def nañ ko ak conférence de presse bi ñu ci def ak yooyu yëpp goney Touba yu bari ñu ngi ko mettitlu ci groupe yu bare bari kon dañ ci def ndànk donc mbir mi lépp teg xel la mbir mi lii teg xel la boo ko jàngee ba ci biir teg xel la te gis nga lim ci bëgg bis bu rëy bu ko amee défaite bu rëy la ci Sénégal mais défaite bu rëy lay doon ci yoonu murit moo tax kilifa yi nga xam ni ñoo nekk ci yoon wi ak gu mu mën a doon ak foo mën a bokk mbir mi nañ ci tey jéggulu da ngay ñëw rek jéggulu toog jeex na waaye nag jéggulu ba noppi nag am yeneen yoo ci teg ñuy teel a wax naan bu ñëwee day nekk suñu leader mu def im vidéo naan waaw loolu ngeen ma ñaan may naa leen ko su ma ñëwee nekk seen leader ba noppi xam leen ni gars yi bi ñu ko forcé jéggulu gi dañuy waaw ndax am na lu tax jooju lan moo nekk ci ginnaaw kon loolu nañ ko bàyyi xel bu baax a baax liñ leen di xamal moo ne moom ci politique la nekk amul sikki sàkk ne ci politique la nekk te bis bu ñëwee ci politique la jëm politique boobu nag moom lay politigal wala dafa am ku nekk ci ginnaawam loolu moom bis bu ñëwee nag da ngeen ko dégg ci politique bu leer naññ la nekk ci préparation 2024 bu leer naññ la nekk kon mbir mi du mbirum tuut bëgg a dugg Sénégal def sa politique bi nga soxla la nga jaare ko ci yoonu murid def leen serpillère bi ngay fompe say tànk fompe ko say dàll ci nëkkante ak suuf seeg bàq bi nga jotoon a jaar jéggi nag jàll ngir am yow li nga bëgg kon loolu nañ ko bàyyi xel bu baax a baax ndax boppam lay politigal wala keneen lay politigal am daa ne ci ginnaawam am ñu ne ci ginnaawam yabal ko pour mu ñëw yooyu yëpp nañ ko bàyyi xel bu baax a baax kon nan bàyyi loolu bu baax a baax xel moom ba muy wax yamu daan wax ba mu ko daan wax ak nam ko daan waxee lan la wàññi woon yoonu murit wàññiwul woon yoonu murit dara wàññiwul woon waa Touba dara léegi nag même bu demee ba bàyyi lam doon wax dikkaatuk Cheikh Thiam ak jéggaluk Cheikh Thiam lan lay jëriñ yoonu murit ba tax nit ñi di ci daw allure bii ñu ci daw bañ cee teey nee moo doon saaga ay at mu dikk ay heure képp nit ñëpp bëgg a bab bi jëm ci moom ak di ko wooteel ak di ko fu ne ñu di ko fa awtee maanaam lan la ñu wàññi woon moom ak bu ñëwee lan la ñuy jariñ te lam leen ni woon alal rek ngeen gëm xaalis rek ngeen gëm bu boobaa lii da koy firndeel ndax moom dafa am lu mu ñu dig te gisaguñ ko loola bu taxee nit ñëpp bëgg a bam di ko topp di ko defal ay wooteeg di ko nanu xalaat yére yim tàmbalee sol fan yi lan tàmbalee gis muy sol ay yére yi bàyyi ay bàyyi laat ak ay jaxas ak yu kenn xamul ba mu daan def yam daan wax day wax yi lu ko neex daan sol kon mbir mi nan ci teey jaxase gum ñu bëgg a jaxaseeg naan daa am ñu bëgg a song Tuuba ak daa am ay ñu leen di fexeel pexe moomu ñu mu mën a wax rek ñooñu sax ñoo gën moom ñoo ko gën ci yoonu murid ndax am na loo xam ne si ñooña ñemewunoo taxaw di ko wax te moom ñeme naa taxaw di ko wax te wax na ko ay at kon loolu nañ ko bàyyi xel bu baax leneen li ci des mooy li ma daan wax toujours nee naa leen toujours saay-saay yi dañuy bu ñuy def la ñuy def dañuy kaalawoo ak njéggalu bu ñu defee la ñuy def ba am ko ba noppi nag dikk jéggalu fekk na lanu bëggoon a wax nañ ko ba noppi lanu bëggoon mu génn na ba noppi lanu bëggoon mu dugg ci xelu noppi nit ñi ak noppi nit ñi dugg na ci xel nit ñi ak noppi nit ñi ba noppi bu ko defee nag ñu del si nag ni di jéggalu ya nga fi waxoon mi ngi ci internet bi ba tey ña nga fi waxoon la nga leen waxoon ba tey mi ngi fi am na ñoo xam ne la nga waxoon loolu la leen jàppe mere leen ci jàppal leen lañ ci jàppal mooy la nga bëggoon am nga ko mooy sa objectif léegi nag nga daal di ñëw nag ñu jéggalu te yii du bari ay histoire yu bari jaar na fi problème de rangu def na fi lu ko neex dikk ñëw jéggalu dem passé nan ko fàtte nan loolu Marichou ñëw na fi yéeg ci jumaa ji def lu ko neex pare muuru dikk mel nan bëgg daal di jéggalu jeex na Cheikh Thiam dikkaat na moom it saagaat ba doyal ñëw sol bàyyi laat jël si waat sol yére jaxas dikk ni damay jéggalu goney Tuubaa yi laa soxla goney Tuubaa yi nelawewul noonu ñi doon wax ñoo wax ci seen làmmiñu bopp mel ne goney Tuubaa yee wax mais goney Tuubaa yi waxuñu loolu goney Tuubaa yi bu ñu bëggee leader xam nan ñan ñooy doon seen leader mais saaga ba mu neex la nga dikk nekk leaderu goney Tuubaa loolu mënta nekk
asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh